Jo Diop si ndorteelu héritage dama la bëgg a won benn nataal nga wax ma fii fan la ñii ñan la ak lan lay teg si yow. li leen nuyu seen tur ak seen sant lii de daf ma fàttali jamono joo xam ne ba abada mënuma ko fàtte lii mooy suñu arrivé fële Asmara bu ñuy dem pour jouer CAN Coupe d'Afrique des Nations ak Lamine Diack ak ndem si yàlla si Mawade Wade ak joueurs yi nekk fii yëpp xamee naa leen ñoom ñëpp li may fàttali moo di que jëmma de amoon nañ ko yàgg nañ ko am xalaat ak xalaatin te xeetu tàggat yaram bii maanaam football bi te dajale woon askan yu bare réew yu bare sa Asmara dafa jëmmaloon en tout cas Sénégal di wane ne que tàggat yaram dafa bokk si li mun a jëmmal en tout cas peggu askanu réew donc xàmmee naa leen ñoom ñëpp maa ngi nii daal di téye man tableau magnétique bi voilà di ko gànnaayoo bu baax a baax alors daal diggante yi daal neexoon na trop dañ daan waxtaan si fànn yëpp waroon ngeen di fekkee d'abord entraînement yi bu entraînement tasee dañ daan def évaluation di préparer match yi il fallait waa bu ñuy préparer match yi ak bu ñu jouer et cetera mu ngi nii daal lii lu mët a aar la ndax fi mu nekk lii ku ko bu ma ko xoolee xoolaat ko yu bare day dellu si waati sama biir xalaat ak xalaatin ba pare daf may gën a ngemb xam ne rek na démb mooy tey mun na nekk ëllëg tam. jërëjëf tonton. mbokk yi maa ngi leen di nuyu lii mooy ñeenteelu limaatu héritage tey nag ñu ànd seex Jo Diop mun nañu wax ne entraîneur de football la mun nañ tam wax ne bañkat la Jo Diop maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di la nuyu di la fay ci sa tur ak sa sant ba pare nag am na lu domp sama xel mi sama xalaat bi di fàttaliku sama xaritu benn bakkan muy Duudu Seen ànd nañ yàgg nañu ànd si wàllu xeetu tàggat yaram ak si wàllu nekkinu askanu Sénégal nekkinu askanu Afrique nekkinu askanu àdduna si yëpp Duudu Seen yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko baal ko dugal ko àjjana sàmmal ko njabootam yëpp ndax royukaay la woon te moom tam waruñu koo mun a fàtte mukk bu doon sama sago ndaje tey bii war na ñu jox tam pexewu ñu seetaat ko bu baax a baax ba nga xam ne war nañu xalaat ñi fi ne woon démb bërkaate démb ay dirigeant nañu woon ay pratiquant nañu ay administratif nañu et cetera ay jëmm yu doon jël yëkkati xeetu tàggat yaram yëpp xàll yoon bi yëpp la pour ñu mun di célébrer benn weeru pensée ak souvenir de ces gens-là qui nous ont servi ñu jëriñ de ñu mel ni Duudu Seen kenn mën na ko fàtte donc voilà. jërëjëf Jo Diop sa wayjur bu góor jóge Silmaxa nekk ci Kayoor sa wayjur bu jigéen jóge Waalo mun nga dellu si sa ñaari cosaan yooyu Kayoor ak Waalo. mun naa ci dellu si xam nga doomu aadama ak awa lu ma tax xool ak xoolaat la
même téere diine yi boo ko jëlaatee doomu aadama ak awa dañoo ñuul téere diine yëpp wane ne woon nañ ne dañu ñuul dispersion géographique bi tax na tam ñu weex ñii jaune ñii café olé mais benn jëmm ji rek la jëmmu doomu aadama ak awa ba nga xam ne kenn mënu leen fàtte dañ leen woon fay daal. sa laaj bi laa la la sama laaj bi moo doon nga jugee Kayoor sa waajur bu jugoon donc jullit yeeg catholique yeeg ñu weex ñeeg ñu ñuul ñeeg yëpp benn la du dëgg ba nga xam ne que man fi ma jógee ay jullit am naa ci ay xeetu jullit am naa ci xeetu catholique am naa ci xeetu ceddo bi yëpp benn la sama kër baay Kajoor la Cilmaxa kër saa xewar soxna May ba Xureja Fatma ak joor mu neex Mao waaw ba pare nag dañu am xeet loo tudd si Sénégal jëmma joo tudd bokk nañ ca dañ ko xeetoo muy sëriñ seeg catholique yeeg libre penseur yeeg yëpp la benn la ba pare ma am tam bokk di sëtu Lat Joor bokk kii nu mu tudd encore Gaynde Fatma di sama nijaay. Cheikh Anta Diop tamit suma juumul. Cheikh Anta Diop it. tonton Cheikh Anta Diop sama nijaay la sama cousin wu papa la Kajoor ak Ngogole ak li mu ëmb yëpp ba keroog ba ñu ñëwee tasaaroo si biir Sénégal góor mënul am te jigéen amul jigéen mënul am te góor amul kër yaay kër caane Salimata waalo man Ndar laa juddoo sama yaay ngi jógee sa waalo la bokk fàttaliku Ndeer am naa ñeenti maam yu des Ndeer sama yaay ngi jóge si Massayer Diop ma Roso Tase Diop mi jur Sidiya Ndate Yàlla Diop Sidiya boo leen ko fàttaliko dafa jàkkaarloo ak jàmbaarloo woon ak Faidherbe ñu daal di jàkkaarloo ak di jàmbaarloo après ñu jàpp ko yóbbu ko en exil au Gabon fa la des ba léegi ba sànq donc sama kër yaay daal Sidiya Ndate mu ngi jóge si Sidiya Ndate Yàlla Diop di fàttaliku ne que le 7 mars 1820 moo doon la révolte des femmes de Nder talaatay Nder waaw loolu yëpp daal fa laa jóge peggu askanu Sénégal ëmb ma yar ma ay ndey baay maam maamaat bàjjen nijaay yëpp won ma ne que jëf mooy nattukaayu dëgg ngorey faj gàcce jëf mooy nattukaayu dëgg jëf moo mun làmmiñ ñu yar ma daal xàllal ma yoon teg ma si yoon loolu mooy sa cosaan. waaw ñu yaree la si dëgg ak jëf. nga juddoo yow Ndar màggee Dakar Plateau su ma jumul. waaw fan si Dakar Plateau. alors Ndiobène mu ngi nekk 33 rue Félix Faure Ndiobène boo demee un peu si gannaaw rue Carnot booy dem booru ambassade de France amoon nañ fa tam benn bayal kër bu mag tam suñu kër la boo demee tey Gorée am nañ fa tam kër Gorée tam voilà loolu yëpp daal si benn xeet bi nga xam ne dafa jóge Kajoor jóge nu mu tudd Waalo tasaaroo si biir Sénégal balaa mu tasaaroo si biir tasaaroo tam si biir réewum taax si biir nu mu tudd Dakar bi tasaaroo fa yëpp la ba pare nag di fàttali ki nekk que benn picc mënul yëgle nawet mbooloo mooy doole daal di dugg si mbooloowu Sénégal yëpp jëmmal ko
nangu tam que mbooloo Sénégal jëmmal ñu tam loolu moo waral tey que ñu war yoon bi ñu xàllal te ñu war cee dox war cee jaar war en tout cas tabax suñu wareef voilà. nga jàngee Dakar Plateau nga jàngee. waaw Dakar Plateau. yan école yaa ngi koy fàttaliku. waaw maa ngi koy fàttaliku fële fa ñu tuddee woon petit lycée waaw dama fàtte mbedd bi encore foofu laa jàngi woon primaire beeg yooyu laa et cetera. après fële après nag yaayu itam le lycée Van boo nga jaar. waaw boobu yaa moo nekk léegi Maam Lamine Gueye après. fi nga dem nga nekk xale bu ndaw tamit sa wayjur bu góor dem si ñaareelu guerre mondiale mu bàyyi la fi nga doon xale bu ndaw nan nga dundee jamono jooju noonu. waaw xam nga d'abord sama papa ba muy dem fële deuxième guerre mondiale ñu jàpp ko fa mu nekk prisonnier pendant 4 ans boobu maa ngi soog a juddu sa Ndar mu dem ñu jàpp ko prisonnier de guerre pendant 4 ans dégg nga ci après ñu yëgle ne gaañu naa et cetera yaa ngi déglu sama bàjjen ki ma yar Emilienne daal di ñëw Ndar jël si ma wareef la daal di ma ñëw jël si ma indi ma parce que dañuy yëgal ne woon ne que bàyyi toxu na du dëgg jël si ma ñu après ñu toog lu yàgg rek diggante yoo ba ñu ko libéré 4 ans après en Allemagne bi ñu ko libéré ci nañu soog a xam ne que gaañuwul toxuwul ci la dellu ci la dem fële Bordeaux après dem Paris pour ses études universitaires. mu dem Bordeaux mos naa la dégg nga koy wax nga ne mu daje feex Ho Chi Minh fële ba bu jógee Bordeaux daal di dem Paris fa la dajeek Ho Chi Minh Paris nañ daje ñoom. dëgg la xamanteeg tout ça. dëgg la mës na leen nettali tuuti si guerre bi ni mu demee woon. waaw ñeenti at yi mu def si biir. kaso loolu nettali na leen si tuuti. waaw nettali leen ñu parce que bare woon na fa ay tirailleurs sénégalais nettali woon nañu yooyu yëpp la et cetera waaw nettali woon nañu ko bu baax a baax et puis bu ñu approfondir sax affaire bi normalement tubaabu daankat bi France ameel nañu xaalis dégg nga ci sama ay rakk yi nekk France ñoom Lat Joor ak ñoom seen defoon nañ jëppul man ne leen man duñ ko toppatoo ñoom te ci dañ ci génn ñun duñu toppatoo bor bi dégg nga ci bor yi dañ ñoo ameel xaalis ameel luñ leen dara dégg nga ci alors donc sam papa foofu voilà bu fekk fa la Bordeaux bi mu demee Bordeaux pour reprendre ses universités après daal di dem Paris fa dajeek Ho Chi Minh ñoom ñu daal di xamante moo tax sax man am naa sam benn doom bu ma tuddee Ho Chi Minh moom mu nga fële aux États-Unis et cetera bon donc daal noonu la demee après sam papa bu mu terminer ses études et cetera newoon na si coopération bi dégg nga ci c'est un ancien normalien de la rue Delme de comme Sartre et Camus et cetera nekk tam dans la coopération tey le 24 septembre ci la toxoo muy toxu le 24 septembre 82 ci la toxu maanaam ci la gaañu à Paris ñu denc ko fa dégg nga après sama yaay ngi toxu gaañu le 7 octobre 83 gis ngeen ni ñu toppante 24 septembre 82 ñu denc ko Paris sama yaay mu ngi woon Ndar 7 octobre 83 ci la toxu mu ngi ni gis ngeen ni ñu toppante donc daal noonu la affaire yi nu mu tudd affaire yi demee alors man après. yow nga jógee nga jàng Lamine Gueye ba am sa bac nga dem France. bi ma jógee fii daal di dem France. jàng fa lan. alors bi ma demee France aussitôt école normale supérieure d'éducation physique sportive. ban dëkk. à Paris en banlieue à Vincennes. en banlieue parisienne waa INSEP
hein. Ensuite ma dem tam à kii l'INS dem INS dégg nga ci INSEP INS ak le CREPS de Strasbourg CREPS de Nancy waaw surtout globalisé si yooyu laa newoon bon ensuite bi ma nekkee Paris ma dem tam à Paris 7 pour faire philo socio et Sciences Po si contexte boobule ah laa nekk un jeune militant de la jeunesse communiste ah là ma jóge woon si fii bi ma nekkee fii dama bokkoon si la jeunesse du PAI ba ma nekkee fa ma bokk si jeunesse kii nu mu tudd jeunesse communiste bi yeeg yooyu la tout est parti de là. dégg nga ci ndax bokk nga sax si ñi nga xam ne ñi ngi woon place Protet ñu koy oowee léegi place de l'indépendance ñi taxawoon jàmmarloox De Gaulle ba mu fi ñëwee su ma juumul bokk nga si ñooñu si ndaw yi. waaw te yow am nga xalaat bu baax xel. parce que De Gaulle a ngi ñëw fii en 58 alors bi mu ñëwee fii la ma fekk maa ngi woon fii encore ba mu ñëwee bon boobu ñun ñu ngi jógee rue Félix Faure nañ jógee pour dem place Protet boobu le siège u PAI bureau Majmout fi mu newoon c'était à la rue Bayeux la newoon dégg nga ci alors ñu ngi woon place de l'indépendance bokk si kii ñi téye woon pancarte yi di jaay aussi le journal Moom Sa Réew ah ñu ngi woon foofu alors bi De Gaulle ñëwee maa ngi koy gisaat dégg ci la newoon je vois que Dakar est une ville vivante et vibrante dégg nga ci alors ñu amee pancarte yeeg yooyu yëpp là et cetera yëpp si manifestation ya ñu nga ca woon boobu mu De Gaulle mu ngi jógee boobu fële Guinée Conakry fekk na boobu ba mu demee foofu fa la fekk ndeysaan ndem si yàlla si Sékou Touré qui est une grande référence historique inoubliable de dignité africaine dégg nga ci fa la ko fekk ba mu fa lañ ko fa wax dégg na ko moom De Gaulle après ba mu fa jógee daal di ñëw Dakar à la place Protet dégg nga ci foofu nañu maa nga woon sa accueil baak affaire yi di amee pancarte yi di jaay le journal du pays Moom Sa Réew et cetera c'était en 58 noonu la demee boobu nous étions enflammés par la colonisation dégg nga ci après ci la dame fële nu mu tudd France et cetera voilà en gros te bi ma demee France après maintenant j'ai grandi avec le marxisme le léninisme le maoïsme et cetera et cetera. Jo Diop nga dem France def sa formation entraîneur su ma juumul yow ak Michel Hidalgo bu doonoon entraîneur France ak Herbin bi nekkoon équipe Saint-Étienne bu mag bi yéen a bokkoon formation bi mun nga dellu si loolu tuuti. waaw xam nga bi ma demee France d'abord le CREPS de Strasbourg ensuite bu Nancy le CREPS ensuite l'INSEP pour Paris en banlieue parisienne à Vincennes INS tam et parallèlement à tout ça dama daan jouer au foot en tant qu'amateur mais je n'ai jamais été professionnel et pour championnat de France amateur et pourtant amoon na des clubs qui voulaient me prendre comme professionnel mais à cause de mes études et des objectifs pédagogiques fixés par mes parents nekkuma professionnel je suis resté amateur il m'est arrivé nag de faire des matchs avec des pros sans pour autant être professionnel alors après nag à Paris 7 ma def kii j'allais aussi pour faire philo socio et Sciences Po à Paris 7 bon entre-temps ma toog un bon jour rek waaw sama xel na ma mais yow qu'est-ce qui t'empêche de passer les diplômes d'entraîneur de football ak les brevets d'état d'entraîneur de football moi j'ai eu cette idée-là alors il y avait ay enseignants yu mel noonu ay grands cadres d'ailleurs yu mel ni Joseph Mercier tout ça là alors ma daa di dem juste pour faire yooyu yëpp là alors il y avait Robert Herbin Georges Perros Jean-Pierre Morlan tout ça là ils ont passé les mêmes diplômes d'entraîneur 3e degré français ak brevet d'état français tam et cetera Michel Hidalgo
était un des meilleurs cadres. Michel Hidalgo, historiquement, était un grand footballeur de la grande équipe de Reims. Après, il est devenu un des meilleurs cadres boo xam ne ñoo doon gérer nos stages et cetera. Alors il est d'ailleurs décédé. Alors Michel Hidalgo était là-bas keroog bi ñu joxe résultats yi et puis Robert Herbin promotionnaire bokkoon na tam si ci doon passé 3e degré français ak brevet d'état français bi tam ñoo bokk même promotion keroog pendant ce temps ici Lamine fii ils étaient au courant Lamine était kii nu mu tudd ici Lamine Diack il était ministre xamoon na ko et cetera ma jékki-jékki rek taxaw na rek te ki ñu ngi joxe résultat yi fële rek Michel Hidalgo daal di ma yëkkati il était content tout ça et cetera il y avait des Sénégalais yu fa newoon mais pas pour le stage là dañ fa newoon à l'INS INS la woon l'Institut national du sport en France à l'INS à Vincennes il y avait kii Gakou de l'athlétisme qui vit encore. Il y avait Busnel Diagne qui est décédé du basket, ndeysaan gaañu na et il y avait Mansour Dia athlétisme gaañu na tam ñu fekkee seen yooyu yëpp là et cetera quoi tu vois voilà donc et puis ndeysaan Herbin c'était la même promotion aussi l'année passée il est décédé récemment ça fait 2-3 mois il y a eu le décès de Michel Hidalgo et puis de Robert Herbin. Voilà donc cursus beeg et cetera entre-temps maintenant mes conduites politiques d'engagement de militants communistes et cetera di ci ñëw dugg ci laa ubbeekook justement avec des organisations communistes ci laa ubbeekook Chine Mao Tse-tung tout ça là. ba nga jàngee ba pare juste ñu topp sa jaar-jaar ba nga jàngee ba pare nga ñibbi si Sénégal doon jàngalekat. Alors après ñu affecté ma fii bi ñu ma affecté quand je suis rentré j'ai été affecté fële au lycée Vannes moo devenu par la suite Mame Lamine Gueye waaw lycée Vannes après ñu affecté ma Rufisque au lycée de Rufisque boobu le lycée de Rufisque abritait l'école normale des jeunes filles après moo fa jógee ñu affecté ma Thiès au lycée de Thiès boobu lycée Thiès mu ngi nekk wetu Kër Sow Madiagne wetu Ngent néewuloon fi mu nekk actuellement après ci nañ ma affecté nu mu tudd au SNEPS boobu SNEPS mu ngi newoon base aérienne fële à Thiès base aérienne u Thiès fi base aérienne newoon la nekkoon SNEPS et puis en même temps fële kii newoon l'école normale des garçons l'école normale des jeunes filles itam foofu la newoon et cetera ñu affecté ma foofu c'est là où nous formions des maîtres et maîtresses d'éducation physique des profs d'éducation physique sportive foofu ñu affecté ma foofu alors mu coïncider juste tam que may entraîner COT nga doon jàngalekat di doon entraîneur. entraîneur en même temps j'avais alors may entraîner COT nga njëkk a entraîner waaw le COT ensuite ma affecté ñu ma entraîner le TEC Thiès étudiant club après ñu affecté ma Mbour j'ai entraîné le stade de Mbour boobu j'étais à l'inspection régionale de la jeunesse et des sports après ñu affecté woon ma fële nu mu tudd Dakar bi ñu ma affecté Dakar fële à la direction de la formation des cadres may entraîné GIA ci dañuy jouer la finale en même temps contre le Casa Sport y avait Bokandé et cetera bon waaw ça c'était ça mes affectations après ñu affecté waat ma fële Thiès ba pare fële ñu jël ma à l'ETICS à Mboro ci laa doon entraîner l'entente Taïba ICS c'était l'ETICS voilà en gros mais entre-temps il y a eu l'apparition justement de la responsabilité au niveau de l'équipe nationale de football du Sénégal mu ngi jóge woon ci benn séminaire bu ñu bu fédération en compagnie du ministère de la jeunesse et du sport organisé woon ci Dakar dégg nga un séminaire sur le football ñu ci séminaire boobu ma dajee fa ak ndem si yàlla si Mawade Wade ak Lamine Diack. boobu Lamine bi ñuy wax Jo Diop di wax entraîneur
xel yi day dem si Asmara Dia ñëwoon nga si sànq di dem tamit si Mawade Wade. yaa Mawade Wade ngeen yor équipe bi demoon Asmara. waaw ngeen doon tamit entraîneur yoo xam ne mën nañu wax ne bokkoon ngeen si ñi nga xam ne da ngeen doon def li ñuy wax tey jeu collectif wala tiki taka ñi gën ko xam si Barcelone lan moo leen xiiroon si football bu mel noonu. alors c'est que déjà bañ demee Asmara ñi ñu soutenir woon moo doon François Thébault. C'est un journaliste gaañoo na bu yàgg. Miroir du football. Miroir du football. Ensuite le Tunisien. Fawzi Mahjoub. Mahjoub Fawzi. bokkoon si Miroir du football bokkoon tam si Jeune Afrique dégg nga ñoo newoon les témoins foofu et cetera et cetera et puis xamoon nañ nag ne que nous étions partisans de la défense de zone utilisant la loi du hors-jeu. maanaam la défense en ligne. nan lay demee. waaw voilà parce que d'abord c'était à partir d'une la défense de zone la loi du hors-jeu nous utilisions le hors-jeu dégg nga ci nous avions la possibilité justement d'avoir un ensemble d'une équipe d'une défense très collective de récupération collective alors nous jouions à partir d'une structure en 4-2-4 4-3-3 et cetera loolu moo doon la structuration en tout cas de l'équipe dégg nga ci mais dañ daan approfondir aussi la recherche constante du déséquilibre du contre-pied et loolu li ko daan autoriser le rapprochement des lignes et cetera c'était l'utilisation de la loi du hors-jeu dégg ça on l'utilisait pas tout simplement comme piège mais comme voies et moyens pour une récupération collective pour maintenir aussi le rapprochement des lignes dans l'avancée comme dans le recul mu am un regroupement un resserrement de nos différentes lignes c'est ce tout globalisé qui nous a amené à adhérer justement à une telle conception et nous avons été d'ailleurs des vecteurs yu propagé conception boobule c'est ainsi que ñi jëkk a jouer la défense de zone utilisant la loi du hors-jeu le COT ak man le foyer France-Sénégal ak Lamine Diack le foyer qui est devenu par la suite le Jaraaf ensuite le réveil de Saint-Louis avec Mawade Wade qui est devenu Barak dégg nga ci kañ la devenu loolu yëpp là quand il y a eu la réforme Lamine Diack bi Lamine passé justement nu mu tudd ministre de la jeunesse et des sports il est passé si affaire yeeg yooyu voilà en gros ce qui nous a entraîneur football yi doon jouer loolu bëriwul woon su ma munee mun naa lim Gustave Sebes bu Hongrie bu mag ba woon bu ñoom Puskás ak Kocsis ak Feola bu Brésil ak Sinibaldi bu Anderlecht yéen lan moo tax yéen ngeen ne woon ñun tamit nii la ñuy doxalee suñu football yaax ma wàdd. waaw xam nga dañ daan suivre et puis dañuy nekkoon en relation ak François Thébault di lire di suivre tout ça là ak Mahjoub Fawzi et puis amoon naa ay relation aussi avec Anderlecht avec des Hongrois ak Nantes tout ça là alors dañu amoon un point de vue très critique waaw parce que d'abord amoon nañ une autre conception du football à partir de la structure fondamentale le système de jeu bi c'est la structure fondamentale de la tactique boo temps yooyu la xam dañ jóge woon ci WM daal di ñëw ci 4-2-4 il nous arrivait aussi de jouer en 4-3-3 dégg nga ci alors que c'était la structure fondamentale de la tactique bu war abriter jeu bi nous avions opté pour un jeu collectif ak recherche lan déséquilibre dégg nga ci et nous faisions face pour la majorité d'équipes qui jouaient en avec un stopper et un libéro waaw ba pare dominante bi c'était le marquage individuel alors ñun on leur a opposé maintenant dañ leen opposé nu mu tudd la structure fondamentale en 4-2-4 souvent ñu varier ko en 4-3-3 utilisant la loi du hors-jeu dégg nga ci ba pare nag ñuy orienter suñu jeu tactiquement si aile yi pour rechercher justement le déséquilibre fixation fii déséquilibre de l'autre côté et cetera
Jouer à 2, à 3, la recherche, la circulation du ballon, les principes de circulation à sens contradictoire pour obtenir le déséquilibre collectif, etc., etc. Si yooyu nañu adhéré woon et nous étions soutenus par le miroir du football ak François Thébault ak Mahjoub Fawzi ak Jeune Afrique ak Mahjoub Fawzi ba pare nous avions des relations un peu partout dispersées si àdduna si boo xam ne daf ñu daan yokkal fii y avait le COT le Foyer France Sénégal le Réveil par la suite moo nekk Jaraaf nu mu tudd Barak y avait Wakam qui jouait comme ça tam loolu tam et cetera pas mal d'équipes de clubs daal di ñëw daal di adhérer et c'était la fin justement de l'utilisation du stoppeur et du libéro et puis progressivement on est allé vers la défense de zone utilisant la loi du hors-jeu et puis daal di équipe nationale toutes nos équipes nationales dégg nga ci daal di adhéré si affaire boobu voilà l'historicité de la structure voilà. xalaat boobu ak pexe yooyu si football nga bokkoon kax Mawade Wade waaye sa diggante Mawade Wade du football rek. am na leneen lu si lal mën nga dellu si yaax moom seen àndandoo. waaw xam nga d'abord Mawade jàngalekat bu rëy la woon bu rëy bu mag a mag rëy la woon jàngalekat nekkoon syndicaliste nekkoon un militant en tout cas du PAI waaw ba pare lépp loo nekkoon royukaay ndax moom Mawade bu amee lu muy wax daf koy wax ki mu koy wax daf koy wax publiquement dégg nga ci voilà en tout cas daal royukaay la woon royukaay dëgg mu ngi toxu nag le 13 septembre 2004 ci la toxu maanaam ci la gaañu 2020 bi le 13 septembre 2020 bind naa dara benn kii boo xam ne moo ngi ko tuddee à la mémoire de Mawade Wade di fàttaliku daal Mawade. seen waxtaan si lan la doon lalu. alors suñu waxtaan daf daan lalu si jàppaloo tàggat yaram ak nekkinu askanu Sénégal nekkinu askanu àdduna si nekkinu askanu Afrique yëpp nga xeetu tàggat yaram yëpp biñ ci gënoon ràññale ñun ñu gën ko ràññale te ñu gën ñu ci woon ràññale moo doon football bi te tey kenn mënul séparer teqale en tout cas xeetu tàggat yaram yëpp si football kenn mënul leen teqale ak nekkinu peggu askanu Sénégal ak koom-koom bi ak lépp loo xam ne mooy société sénégalaise dégg kenn mënuñu teqal lépp dañoo jàppaloo dégg nga ci alors loolu daal moo doon suñu doxalin suñu xalaat ak xalaatin ndax mu ngi jógee tam si ni ñu gëmee woon marxisme léninisme doxalin pexe yi doxalin bi nga xam ne war na en tout cas dëgg calalawu yi nga xam dañ ko takkal doomu aadama ak awa peggu askan yi dañ leen bugg a dañ leen taggal ca ay cala di leen noot lépp loo xam ne mun na ko dindi peggu askanu Sénégal fuddu daal di dindi yooyu yëpp la loolu dañ ci daan waxtaan ba pare daf daan dugg si lépp li daan fay daal joueurs yi seen ngor seen jom et cetera. bu ñu ñëwee si joueurs yi mën naa xam Jo Diop yow diggante Louis Camara Baba Touré wala El Hadj Diouf wala Sadio Mané kan moo si mën. d'abord Louis Camara Louis Gomis ñooñu de seen jamono tam c'était de très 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 bons joueurs ay Yatma Diop et cetera la plupart jamono jooju la beaucoup damuñu Europe ñun ñoo daan wax ne doomu réew mooy tabax réew nañ toog fii par patriotisme moo tax damuñu woon mais c'était de très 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 bons joueurs ndaxte bu ñu demoon foog naa ne la woon démb bërkataati ñi fi nekk tey tembe ëppale wuñu leen woon dara liñ leen jot a ëppale rek moo di que ñoom ñun nañu téewoon ñooñu ñii ñoom téewuñ leen dañu daal di dem Europe
daal di nekk de très bons joueurs yu animé en tout cas différentes compétitions européennes yi ak différents championnats yeeg yooyu la Sadio noo ko tuddee encore Sadio Mané est un très bon joueur simple boo xam ne grande simplicité modestie effacement moom toppatoowul rek jëmmam waaw moom xam na ne que benn picc mënul yëgle nawet dégg defee moom sens collectif sens social des grands royukaay la si jeu bi royukaay la c'est un très bon joueur royukaay la si doxalin royukaay la mais loolu ñi fi newoon ñoom ñuy Camara Louis Gomis Yatma Diop ak ñeneen c'était de bons joueurs ñi itam tey fii am nañ fa ay bons joueurs différence bi am rek moo di que ñoom dañu dem Europe daal di tasaaroo si club yi di nekk de très bons joueurs d'exemplarité dégg nga ci alors fii nag 14 régions nañu am ak 45 départements dégg nga ci tàggat yaram dafa war am un caractère de masse waaw tàggat yaram dafa am un caractère de masse dégg alalu peggu askan la yi nekk si àdduna si yëpp fii 14 régions 45 départements waaw war na am un caractère de masse caractère de masse boobu lee mooy jur li ñu tuddee élite te mu fës si équipe nationale A ak équipe nationale lu jeunes yeeg yooyu jigéen ak yooyu lii lële ba góor comme jigéen mag comme ndaw et cetera loolu daal loolu mooy ñun suñu nu mu tudde mooy sama xalaat si et cetera. yow daal ku mën football daal ba ma koy laaj mooy koo xam ne day dawalal collectif. waaw yaayu nag kenn xam nga c'est difficile de dire que diw ak diw ñoo démb ñoo meilleur que diw c'est extrêmement difficile jamono joo gis ak jëmmam waaye daw suñu jamono joojule amoon na jëmm yooyu nga lim c'était de très bons joueurs jamono jii ñu nekk tey te ñi ñuy lim tam de très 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 bons joueurs dégg nga ci mënuma wax ne que diw moo mun diw et cetera kooku vraiment mënuma ko la woon déema barkataati déema maa ngi gisaat si certains ñi nga xam ne si ñu ngi jëmmal seen bopp jëmmal suñu football bitim réew ak fii et cetera li wóor daal moo di que 14 régions 45 départements dégg nga ci mun xeetu tàggatam yëpp ñu gën cee ràññee di ko waxtaane léegi di waxtaane football bi kenn mënu ko teqale ak wareefu askan ak wareefu réew 14 régions 45 départements il est temps que ñu élaborer une politique maanaam doxalinu tàggat yaram waaw élaborer ñaa na ko war élaborer xanaa ñi ngànk nguur gi mu am une politique doxalin en accord ak les fédérations nationales yaa mi déglu yi ab gérer les différentes disciplines dégg nga ci ñu seet ni ñuy dox nu muy jëriñe askan wi nu muy jëriñe club yi nu muy jëriñe doomu aadama ak awa dans le processus de devenir social et humain dégg nga ci loolu la yëpp mu ngi noonu si yooyu yooyu ñoo ci sama xalaat ak xalaatin dégg nga ci dama nekk ñi ngànk ko nguur gi war nañu tëral doxalin maanaam politique boo xam ne tàggat yaram moo ko moom mu jàppale ak gis-gisu fédération yi nga xam ne dañu gérer différentes kii tàggat yaram yeeg yooyu différentes disciplines dañ ko gérer ak yooyu te mu nar a jëriñ 14 régions 45 départements nar a jëriñ askanu Sénégal ndaw yi ci seen famille ci seen école école primaire la école collège la lycée la université la nara tam jëriñ xàll yoonu seen devenir social et humain ndax tàggat yaram dafay contribuer si loolu yëpp la et cetera ñi ngànk nguur gi nag loolu moo war nekk seen wareef en harmonie ak les fédérations en harmonie avec les clubs en harmonie ak peggu askanu Sénégal muy peggu les centres urbains comme nu mu tudd zone rurale et cetera te dañoon dafa am ay exigences nécessité foog mu am ay infrastructures de masse yu bare 14 régions 45 départements ba tam am ay infrastructures d'élite dégg nga ci voilà man noonu laa ko gisee affaire yi tàggat yaram dafa bokk si liy jëmal doomu aadama ak awa dafa bokk si
processus du devenir social et humain dégg nga ci bu waruñu ko yemale rek si ay affaire po et cetera ndax tey boo koom-koom lu yëkkati jëmmu koom-koom rek war nañ la seetaat bu baax a baax voilà. yow nga nekk si langu tàggat yaram nekk tamit si xare politique bi sànq jaaroon nga si nekkoon nga PAI nga doon tamit ñi nga xam ne ñoo sos AJ/PADS Jo Diop tamit nga jàpp nañ la dugg nga kaso. waaw mën nga lan lu tax ñu jàppoon la sax. alors c'était sous Senghor en 75 parce que dama bokkoon si ànd jëf mouvement révolutionnaire pour la démocratie nouvelle waaw langu la ñu ci lañ bokkoon ñu jàpp ñu en 75 ak ñoom Mamadou Diop Decroix ak ñoom Landing Savané Amadou Top ak ñeneen góor comme jigéen mag comme ndaw et cetera ñu jàpp. lan lañ leen toppee lu tax ñu jàpp leen. parce que tout simplement dañu ne woon que ñun dañu nekk dans la clandestinité dañ leen di gêner et cetera parce que dañu osé woon dénoncer justement l'exploitation coloniale néocoloniale dégg nga ci waaw. parce que ñun suñu dañu xalaat ne que ñàkk jëriñu wareef la xaalis kenn du ko for asamaan du taw xaalis dégg nga liggéey ñàkk jëriñ liggéey mooy wareefu doomu aadama ak awa. or fii y a une forte exploitation ak oppression ñi ngànk nguur gi c'était sous Senghor ñu daal di ñu jàpp ñu daal di tëj ñu 1 an et 3 mois. 1 an et 3 mois rëbës bile dégg nga ci. nan nga dundee woon si biir prison bi. alors biir prison bi dañ daan nekk ensemble bés bu nekk ñu entraîner def si biir cour bi di daw tout ça là di et cetera di préparer wu correctement et cetera di réunir weetuñu woon 14 régions yi 45 départements yi ak bitim réew yëpp. xamoon nañ nekk dañu ne woon si dëgg waaw nootaange ak loraange musuñ ci ànd di noot askanu Sénégal kiiwuñ ci waaw ñu def fa 1 an et 3 mois dégg nga ci keroog ba ñu libéré c'était sous Senghor alors ma daal di dégg naa ne Senghor bu mu yëgee ne maa ngi woon sa foofu tam mu daal di ne ah bon ça ne m'étonne pas. C'est encore la famille Lat Dior Diop et cetera yooyu la doon wax dégg nga ci alors ñu daal di fa jógee ba ñu libéré parce que d'abord procès bi on avait reçu des avocats yu jógee woon bitim réew am na ñu ne woon fii et cetera ñu def procès bi ñu daal di ñu libéré après ci nañu légaliser affaire yi mu daal di jur mouvement AJ mouvement révolutionnaire pour la démocratie nouvelle. noonu la demee après bu nekk AJ/PADS entre temps ñun on est devenu fële nu mu tudd ñu bokk si bu ñu amee contradiction ñu daal di bokk ñu créer kii nu mu tudd encore ci yaaw yoonu askan wi mouvement pour l'autonomie populaire ci foofu laa bokk ba léegi ba sànq yoonu askan wi mouvement pour l'autonomie populaire dégg nga organisation anti-impérialiste anticapitaliste waaw dañu contre impérialisme xeex ak nu mu tudd contre le capitalisme ak les surveillances féodales ak les néolibéraux yi fi nekk dégg nga ci ba pare doomu réew mooy tabax réew te doomu aadama ak awa kenn gënu ko mënul nangu ba abada ñu koy takkal ay calala ay bu mu njaam ba kañ wareefu ngoram ak jomam moo di puisque ndey ak baay ñoo ñu jur moo di fippu moo di ñu fippu askan wi lay yëngu leen jàkkaarloo tubaab daan kat nguuraan ak ñoom seen man jooy naa doom yaay Lamine Senghor jàmbaar ja teel a réer la jooy jàmbaar ñun taamu wuñ ci taataan ay rongo
jóg leen fippu songo noon yi daaneel nooni jàmbaar yi tàlli jóg leen fippu songo noon yi daaneel nooni jàmbaar ya tàlli Samori loolu lay xaar Lat Joor Ngoone loolu lay xaar Ansi Toy ndatte Yàlla loolu la ñuy xaar luy de moom laa gëm mooy wareef bi dinañ ko xàll yoon wowli dinañ ko awale si jëf ngorey faj gàcce jëf mooy nattukaay du ba nga xam ne bu subaa ñu bokk si ñuy teen di xool naaj wi bañ a bokk si ñuy sëgg ngir gàcce. Jo Diop xeex boobu noonu jaral la nga dem ba Chine dem ba Cuba tamit fekk fa ay ñoo xam ne tamit ay bañkat lañ Mao Tse-tung ak Che Guevara mën nga ñu si nettali tuuti. waaw Mao de daje na ak moom ñetti yoon mais nag xam nga niñ ma yare tàmmuma rek di jël laar di bàkku ma ay diw ak si déedéet xaw ma loolu waaw déedéet du ma jënd jaan si pax waaw daje am na ñu ko xam am na ñu xam affaire bi am na ñu ko xamul am na ñu ko xam daje naa ak moom ñetti yoon sa Pékin en Chine ñetti yoon benn bi ak ndem si yàlla si Samba Ndiaye si kii professeur agrégé la woon d'université signataire du manifeste du PAI dafa toxu génn na àdduna toxu dafa gaañu beneen bi ak tonton lii Tidiane Baydi moom tam ci bokkoon na si PAI dégg nga ci dafa gaañu génn dafa toxu gaañu na ah troisième bi maa ngi daje fa ak kii Laurent Kabila père un Congolais ah lañ fa daj Laurent Kabila père ba pare daje Nankin à l'institut politico-militaire de Nankin waaw moo tax le 9 bii ñu génn 9 septembre 2020 moo doon anniversaire ah toxu génn àdduna wu Mao Tse-tung waaw man marxiste-léniniste la maoïste dégg nga ci ba pare. Che Guevara nag wareef yooyu yëpp li ko gën a dooleel mooy gëddu peggu askanu Sénégal gëddu peggu askanu Afrique gëddu peggu askanu àdduna si yëpp. Ernesto Che Mao tudde naa ko doom Ernesto Che Guevara daje nañu ñaari yoon benn bi à Alger beneen bi diggante Brazzaville ak Léopoldville bi devenir Kinshasa. si yan condition nga dajeex Che Guevara foofu sa Léopoldville. voilà bon xam nga d'abord Alger dafa dem Alger man ma dem tam Alger bon on s'est vu parce que pour des questions de sécurité on ne peut pas tout dire waaw on s'est vu bon foofu nañ daje après diggante Brazzaville ak Léopoldville moom tam dafa demoon foofu ñu daje fa tam voilà bon moom tam tudde naa ko doom mu tudde naa ko doom il est décédé fa bu ngi fële ba mu demee Cuba la gaañoo Santa Clara la gaañoo il est décédé tudde naa ko doom tam ni ma tuddee Mao doom moom tudde naa ko doom ex-URSS dem naa fa tam ñeenti yoon ex-URSS fële tam Cuba dem naa fa tam voilà maa ngi fàttaliku fële ex-URSS ndeysaan mausolée wu Vladimir Ilyich Ulyanov Lénine dégg nga ci sorewul tam nu mu tudd bàmmeelu Nadezhda Krupskaya bi nga xam ne tam moo doon àndandoom moo doon jabaram moo bindoon aussi de l'éducation Nadezhda ensuite Cuba moom du ma fàtte mukk ay nu mu tudd encore kii waaye encore Ernesto Che Guevara Raúl Castro Fidel Castro Ruz tout ça là voilà yooyu la et ma foi l'ex-URSS du ma ko fàtte fële en Pyongyang du ma ko fàtte Corée du Nord j'ai été une fois à Pyongyang Corée du Nord Hanoï dem naa fa une fois Hanoï fële au Vietnam Nord et cetera voilà en gros li waral yëpp ma jàppaloo ak doomu Adama ak Awa mi ñuul mi weex mi café olé mi jaune voilà ma jàppaloo peggu askanu àdduna si yëpp ñoo xam ne ñoom ñooy meññal koom-koom si seen ñàkk jëriñu ba pare ñu leen di noot dama ne
dafa jot nag ñu dagg calalaay yi waaw dafa jot ñu dagg calalaay dafa jot en tout cas ñu samp fépp si àdduna si nguuru peggu askan buy jëriñ askan yi dégg nga ci ba pare ñu xàll yoon boo xam ne daf ñu war yóbbu vers le socialisme véritable. socialisme boo ko doon tekki si wolof Jo Diop lan nga koy kii. lu ma koy kiyee lépp kii ñu fal ñu dañuy fal liggéey nañuy fal di fal pegg yi nga xam ne dañoo mbubboo ngemboo mbubboo di jëfoo liggéey donc mu nekk jamono liggéey li nekk ci nguur gi liggéey la ñan la mooy ñi liggéey ñanawaat liggéey lépp loo xam ne góor la jigéen la mag la ndaw la war nga liggéey di ñàkk jëriñu di jëriñ askanu réew di jëriñ peggu askanu réew di jëriñ askanu réew di jëriñ àdduna si yëpp diggante yi nit ñi di demanteeg di ñëwante parce que ñoo yem jikko ñoo yem doxalin ñoo yem ñàkk jëriñu amul nootaange amul loraange dégg nga ci qu'on en finisse ñu jeexal ci ak di takkal calala nit ñi di leen noot di jeexal nootaange beek loraange bi dégg nga tey foo laal dafa feebar fii boo génnee fii dem bitim réew foo laal dafa feebar Afrique feneen si àdduna si foo laal dafa feebar wante lii wóor moo di fu xiin taw dégg nga ci lii wóor moo di soreeltul l'international sera le genre humain. Jo Diop su ma déggee mag ñi di waxtaan si Jo Diop dañuy am benn fàttali bu ñuy indi mooy final GIA Casa 79 Abdou Diouf su ma juumul moo doon jëwriñ bi jiite gouvernement Sénégal jox la loxo nga ne doo ko nangu lu tax loolu. xam nga dañu rangoon di nekk pour que ñu ñëw quoi alors jamono jooju tam saawaay musuma jubóog ñoom alors mu jël bay pare ñëw di bu jógee si kii war na ñëw si man ma génn rang yi et cetera ma daal di nekk man duma xarum toppaate xaju sàmm waaw dama bokk si peggu askanu Sénégal duma xarum toppaate xaju sàmm daal di dem après plus tard ci la xam ne man maay kan parce que ndekete yoo moom dafa xamante woon ak sama ñoom nijaay yi ne woon ñoom Bego ak Assane Fall yi ne woon Ndar et cetera dégg nga ci voilà. Jo Diop bu fekkee daa am loo xam ne da nga bëgg ndaw yi jikkoo ko fii si Sénégal lan lay doon. di bàyyi xel si ndey baay maam ak maamaat si niñ leen yaree luy yar yoon bi ñu leen xàllal teg leen ci waajur lan la ñu jël leen dugal leen si l'école bi lan la ngir seen ëllëg ak gannaaw ëllëg pour ñu tekki jëriñ askanu Sénégal jëriñ seen bopp jëriñ ndey ak baay jëriñ askanu si jëriñ seen bopp fan lay jóge si ñàkk jëriñu mu ngi jóge si yaru papa ak yaay si école bi ak si góorgóorlu ngir nekk royukaay si waaye donc nañu bàyyi xel ne que xaalis kenn du ko for asamaan du taw xaalis jëf mooy nattukaayu dëgg yàlla suñu borom ñan lay dimbali ñi ñàkk jëriñu di góorgóorlu si fànn yëpp waaw nañu bàyyi xel si nañ bàyyi xel si loolu may wax bu leen dara jaaxal bu ñu sàcc bu ñu fen bu ñu rambaaj dégg nga ci nañ wóolu seen bopp ak nañ leen yare ak seen seenu waaw ndax ñoom ñooy ëllëgu réew mi ëllëgu Afrique ëllëgu àdduna si yëpp ëllëgu doomu aadama ak awa ëllëgu peggu askanu Sénégal yëpp si góorgóorlu mu ngi nekk kër ndey ak baay
góorgóorlu mu ngi nekk sa l'école ba góorgóorlu sa l'école ba sa collège ba sa lycée ba sa université ba sa centre d'apprentissage ba sa fañ leen di former pour un métier pour liggéey ak yooyu mu ngi nekk en tout cas fépp foo xam ne war nañu jëmbal seen bopp ngir jom ak kii fa la nekk dégg nga yàlla béy sa tool ndimbal na ci fekk loxo borom dégg nga ci dara mënu leen dara mënu leen të nañu góorlu gëm seen bopp dégg jublu si loolu mbooloo mooy doole man loolu bu ma amee conseil yi may joxe naa yooyu laa leen di jox wóolu naa leen jeunesse wóolu naa leen bu baax a baax mais jeunesse dafa am ay wareef waaw dafa am un processus du devenir social et humain da nga ciy dugg bul nangu mukk ñu toroxal la bul fàtte nekk benn picc mënu yëgle nawet mbooloo mooy doole voilà des conseils yu ma leen mën a jox waaw ndax ay royukaay nañu ay nawle nañu nawle yi góor jigéen mag ndaw waaw mag ba si liir ay nawle nañu waaw le respect est réciproque dégg nga ci dañuy nawle leen te voilà loolu la man noonu la ba may ay conseils yu ma leen di jox man gëm naa leen si kaw ne ñu yar leen waaw yar leen te ñi leen di yar di leen yee nañu wone xàll yoonu dëgg ak wareef dégg nga ci parce que justement le respect est d'une grande réciprocité de limitation beeg yooyu jëf mooy nattukaayu dëgg te jëf moo mun làmmiñ voilà. Jo Diop fii la ñuy tëjee lan mooy doon sa yóbbal bu mujj askanu Sénégal ak askanu Afrique ak askanu àdduna si yëpp. dañu war foqar ci nguur samp suñu souveraineté d'indépendance et d'initiative mënuñu yemale rek Sénégal fii dafa jàppaloog Afrique bokk ci Afrique si foofu tam war nañu samp panafricanisme des peuples la perspective la loolu la perspective boobu te dina am laa la wax waaw ku mu neex ku mu naqadi sa affaire la peggu askanu Sénégal peggu askanu Afrique peggu askanu àdduna si yëpp dinañ jëmmal lii ndam laa ngi si fippu askan bi ay ci jërëjëf. Jo Diop ñun dañu farataal benn teraanga fii si émission héritage bu suñu gan laata muy dem dañ koy baaxee ay mën nañu wax yóbbal lii nag mayu Sénégal la ñu bind si sa tur ak téere bii di politiser vous ay ndaw bind ko di si ñaax seen yeneen moroomu ndaw ñu respecté seen réew jërëjëf Jo Diop. man kañ maa leen war a wax jërëjëf di gërëm tam ndaw yi ma jox lii du ma leen fàtte mukk ndax ñoom tam seen gëdd am na wareef te lii am na lu mu tekki ak lu muy jëriñ dégg nga ci maa ñoom subaa ngoon ñu xàll yoon ñu ànd dégg nga ci bien que ñoom ñooy ëllëg dinañu ànd maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen encourager nañ gën di gëm seen bopp moo di gëm askanu Sénégal gëm askanu Afrique gëm askanu àdduna si yëpp gëm xeetu doomu aadama ak awa bu lalu si fit bu lalu si dëgg waaw jërëjëf. mbokk yi li moo doon ñeenteelu limatu héritage ñu àndoon seex Jo Diop